waaye may nuyu ñëpp mbooloom julit man may nuyu ñëpp mbooloom julit waaw man la ma maay Abdou Aziz Sané maa jàngal Moustapha Dieng ñëw biir Dakar Sandaga. kan moo nekkoon Moustapha nag mooy xale boo xamante ne daal man magom bu jigéen laa xam magom bu jigéen moo doon jaay buntu galerie Payen ndekki mu nekk sama waaye ma fay jëndee ndekki chaque jour mu ne ma dama am sama benn rak boo xamante ne mi yëmbal dama bëgg pour indi ko fii pour nga jàngal ko ñaw ma ne ko mais fii Dakar xëy si fii dafa métti waaw xëy si fii dafa métti mais boo ma koy indi lay tamee dina doy waaru trop te nga ko bay noonu mu ne ma non yow dama la wóolu parce que da nga nekk sama xarit il faut nga jël Moustapha jàngal ma ko ñaw ma ne ko mais da nga koy indi ma xool ko mais jour bu ma indee Moustapha bu ma xoolee Moustapha tuuti toot su may bët tuuti toot te Sandaga ku ko xam nu mu mel ak nu mu rëbee ak ñun fu ñuy liggéeyee nu muy rëbee ma ne ko ndey man kii ku ma indil ni moom tuuti na trop est-ce que mun na fi nekk mu ne ma jàpp si rek loo si mun a def rek jàpp si même boo koy yóndi ay wëñ rek muy toog di toog rek yooyu koy jël ko ma ne ko am la ma ne bisimilah ma jël ko mais bu mu nekk ak man ba léegi Moustapha lu ma xam si moom dama te yàgg seetlu si moom affaire yooyu saa yoo waxee rek saa yoo ko liggéeyuloo koy même boo ko gëddee sax day ree mu nekk farceur ku ne mu mbalak ay fo ay kaf moom rek loo rek xam foo ko fekk ne des fois sax mu ko ne Moustapha xanaa amoo liggéey mu ñëw mais ku am jom la bu mu nekk ak man léegi musuma am lu mu métti si moom trop waaw bu ma ko ber ak léegi sax motul at dama ko ber parce que lan la parce que lu mu mel si man la dama ko dem jàppee ko comme doom bu mu jur jàppee ko comme doom bu mu ñëw parce que dañu am complice boo xamante ne su ma diggante ak moom du xaal du dara Moustapha amul loo xamante ne dama koy jox paas lii su ma amee 2000 jox ko su ma amee 5000 jox ko su ma amee amul loolu man loolu laa koy jox paas quoi man noonu laa mel du xaalis moomay boole ak moom du client tamit nag client sax day ñëw man leneen su ma koy am ma ne ko demal nga jël li nga jaw ko mu dag ko ñaw ko xale bu yaru la ku ma dëggal la waaw ku ma dëggal la ba pare lu tax ma gën ko fonk mooy loo wax rek mu ne suma yaay loo wax mu ne suma yaay jour bu muy jël appartement yaayam dafa ñëwee si ma mu ne ma Sané ma ne ko waaw mu ne ma dama bëgg a jël sama yaay appartement lu may def ma ne ko Moustapha yàlla mun na ko xëy na tamit dañuy taaba mais yàlla mun na ko kon sa yaay nga wax bu soobee yàlla incha allah di nga ko am mu dem ñëw jékki-jékki mu ne ma man de suma yaay am na appartement léegi ni ñuy def ma ne ko man de Moustapha man de lii laa am jaru may wax sombi lii laa am yow la am nga loo am mu ne waa man gardé naa joxe naa sa avance man ko joxe nga avance waxoo ma ko mu ne ma waa joxe naa avance ma ne ko waa léegi kon jàppal si lii affaire yooyu bu fekkee na ngeen di tuxu ngeen jël ko ngeen dem boobule samedi bu muy mujj ñëw fii bu ma koy mujjee gis nii man maa jël portable bi mu fekk mu jàpp mu ne ma dugalal ma envoyal ma suma yaay 100 000 francs maa tapé Wave du am fekk ko 100 000 francs boo leen demee si Wave yaayam da ngeen di fa 100 000 francs samedi si ay boo 10 heures yooyu lañ ko tapé lañ ko envoyé boobu laa ko mujjee gis. nan ngeen liggéey décès bi daal man daal lundi damaa toog suma kër magam bu jigéen ku ma joxoon Tafa woo ma mu ne ma Sané ma ne ko waaw mu ne ma mbaa yëg nga lu xew ma ne ko waaw lu xew mu ne ma Tafa dañ ko gaañ ma ne ko kuy Tafa mu ne ma Tafa dañ ko gaañ de ma ne ko kuy Tafa fekke may yore numéro mu ne ma sa Tafa ma ne ko ban Tafa mu ne ma sa Tafa ma ne ko déedéet mu coupé téléphone ma xamee ma ne kii daf may tooñ quoi xam nga man na moom dañoo yabante ma daf may tooñ mu jékki-jékki waat ma mu ne ma Tafa mi hôpital Thiaroye si laa jógee bërëg ma ne lii du ay caaxaan mu jóg woowaat ko téléphone si yoon bi mu ne ma yàlla def na si yoon bi mooy dugg oto di dem mu ne ma yàlla def na lu gën ma ne ko lu gën si lan mu ne ma Tafa de wàcc na liggéey nii ma dem Thiaroye hôpital Thiaroye fexe dugg xool man ak sama benn xarit ku tudd Samba mu fexe moom moo xam foofu benn gars ma expliqué ko ñu dem expliqué benn médecin foofu médecin bi ubbil ñu affaire yi ma gis ko mais nu ma ko gisee dafa ñaaw luñ ko def dafa ñaaw reyin bi moo ñaaw ñun ñëpp dinañu dee nangu nañu ñun ñëpp dinañu dee mais jëfin bi moo ñaaw Tafa mënul passé bés bi ñëpp xam nañ ko bés bi mënu ko passé
parce que mi andi ay xaritom lu tam ñu yàlla ne moom lay dem parce que bés bi lay dem mais reen bi moo ñaaw lii nag ñii dañ si war a jóg. dafa si côté avenir am ban genre nit la woon yan projet la amoon. dafa suñu ñu mu dee waxtaan ñuy projet am mu ne dama am beneen nat boo xamante ne mu siy dugg ma ne ko yow nat bi loo siy duggee pour lan la mu ne ma Sané ma ne ko waaw mu ne ma man su ma sañoon même bi su ma amee demi partielle fu ma ko munte am baax na man naa suma yaay na nekk bonne condition rek man suma yaay su ma ko tabaxee benn néeg ak saal man ma dem luwee ji sax man dinaa ko def mais naa wutal suma yaay fu mu mun a dëkk mu ne ma Sané man côté kees yooyu damay dëgg ñi ne dañ fay joxe ay kii quoi léegi natt yooyu laa bëgg a def ci projet boobu lan doon préparé xaw ma nag ndax wax na ko yaayam wala waxu ko yaayam mais ci projet boobu la nekkoon incha allah donc ñàkk nga koo xamante ni moom. ñàkk naa koo xamante ne maanaam daal suma taaw la dafa man dama ko jàppee comme suma taaw jàppee moo ko apprenti parce que su ma ko jàppaloon suma apprenti nit boo ko jàngalee métier ba pare boo ko ñaaneel loo koy def da nga koy bay mu dem beri daaraw mais suma wet la toog dama teg machine muy dóor doo xam kii mooy patron ñu ñaar tellement ñuy jaxasoo client bu ñëw dina ñëw si man suma client day ñëwlu si man day ñëwlu si moom kon noonu la demee suñu diggante moom jàppewu moo comme apprenti dama ko jàppee comme doom taaw bu mu jur fa sori loolu si man dis na ma trop ay wax yi saan yi musuma ko def mais fu ma toll la moo tax ma taxaw nii si tey ma wax lii ay réseaux sociaux ay affaires yoom xaw ma ko man suma kii sax laa lay wax ne estati sax ay modèle di dugg estati lu gars yi di def du ma ko def man boo ma gisee da nga yaakaar ne du ma téer ay assiette ay yooyu yëpp ndok ma si xam naa ne leneen xam naa ko saa yu ma xëyee dinaa teel a xëy dem liggéey jaamu yàlla xam lu ma am ma def faraatu dem yóbbu ko suma njaboot loolu laa xam mais góor dëgg dem na xëy na mënewu ma wax quoi ci micro ak écran mais xam naa ne góor dëgg dem na pour la première fois ma wax nii si tur ak ci saw sant. di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi. sëriñ bi nee na mi ngay jiital ci nuyoo bi ak ziar bi. mag ñi fi nekk. mag ñi nga xam ni ñoo nekk ci jataay bi. nga xam ne ay suñuy waajur la. nga xam ni ñoom suñu ay wayjur lanu. di waajuru gone yi. di wayjuru gone yi. ñoo leen di nuyu di leen ziare. sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu te di leen ziare. di ziare soxna si nga xam ne. di ziare soxna si nga xam ni. moom mooy waajuru. moom mooy wayjuru. aji dem ji nga xam ni moo fi jóge. ñoo ngi koy siyaare. sëriñ bi nee na mi ngi koy siyaare. di bokk ak moom tiis wi. di bokk ak moom tiis wi. di ko jaale bu baax. di ko jaale bu baax. li nga xam ni. sëriñ bi nee na li nga xam ni nag. moom moo wàcc ci moom. moom moo wàcc ci moom. wàcc ci yéen ñi. wàcc ci yéen ñii. wàcc ci ñun. wàcc ci ñun. wàcc ci gox bi yëpp. wàcc ci gox bi yëpp. ndax li wér te wóor mooy. ndax li wér te wóor mooy. diggante koñ bee ak koñ bi. diggante koñ bee ak koñ bii. benn la. benn koñ rek la. daa mel ni ak kër. daa mel ni kër. mu amum néeg. mu amum néeg. amub ëtt. nga génn ci néeg bi. nga génn ci néeg bi. tàbbi ci ëtt bi. tàbbi ci ëtt bi. ñaari koñ yi benn la. nee na ñaari koñ yi benn rek la. xanaa xelu xale rek. nee na xelum xale rek. ak ni jamono tëddee. ak ni jamono tëddee. moo lëntu ñu bari. moo lëntu ñu bari rek. ba lii am. ba lii am. waaye lii wërta am. waaye lii wërta am. diis na lool nag. diis na lool nag. foo ko takk weesu na ko. foo ko takk rek weesu na ko. képp ku ni diisul. nee na lii ku ni diisul. da ngaa waxe bakkan. nee na da ngaa waxe bakkan rek. baa nga waxe lu la neex. baa nga waxe lu la neex rek. waaye xam nga ni ndaw loo xam. waaye xam nga ndaw loo xam ni. toll na ci diggu dooleem. toll na ci diggu dooleem. di yaakaar ci ay waajuram. doon yaakaar ci ay waajuram. tëddul woppul. tëddul woppul. dara dalu ko. dara dalu ko. mu solu génn. mu solu génn. lii dal ko. lii dal ko. ñu ñëw wax ko ay waajuram. ñu ñëw wax ko ay waajuram. ak mbokkam. ak i mbokkam. loolu ku ni diisul. loolu ku ni diisul.
xamoo lu diis. xamoo lu diis wala daa dalul sa kaw. waaye nag yàlla buur bi suñu borom. yàlla buur bi nga xam ni mooy suñu borom. moo ko joxoon wayjur yi. jox ko lu jiitu waajur yi. jox ko lu jiitu wayjur yi. yal na ko yàlla oyofal. yal na ko yàlla woyofal. yal na ko yàlla woyofal. yal na ko yàlla woyofal. addina nag moo baaxoo nii. sëriñ bi nee na addina nag moo baaxoo nii. addina war-war la. addina war-war la. kenn du ko am ni nga ko bëggee. kenn du ko am ni nga ko bëggee. addina. da nga koy jàppee. da nga koy jàppee. ni ko yàlla dogalee ci ni ko yàlla dogalee ci yow. waaye kenn du ko am waaye kenn du am adduna ni nga ko bëggee. loolu mooy lii. sëriñ bi nee na loolu nag mooy lii. ñëwuma fi nag. sëriñ bi nag nee na ñëw fi nag. ngir ñi def ñaawteef yi. ngir ñi nga xam ni ñoo def ñaawteef bi. di leen layool. ma leen di layal. wala di leen wala am leneen lu ma ci wut. wala may am leneen lu ma ciy wut. ñaawteefu toll nii. ñaawteefu toll nii. kenn mënu koo def. kenn mënu koo def. ñu bàyyi la noonu rek. ñu bàyyi la noonu rek ngay dox. li wér te wóor mooy. loolu li wér te wóor mooy. yoon. li tax ñu teg yoon. li tax ñu teg aw yoon. lii moo tax. lii rek a tax. bu mbir amee. yoon atte. lan ca war a doxal. ñu doxal ko. waaye lu mel nii. amul ñenn ñu koy def. amul ñenn ñu koy def. ñu leen di bàyyi. ñuy dem ak a ñëw. kon. yoon ci boppam. lam ca war a def. jàpp naa ni dana ko def. ndax bakkanu doomu aadama dafa foor dafa diis. dafa diis lool. te it ñu ko jëlee. dadul lu am fulla. amul fayda. ndax jëlewuñ ko sax ci lu yàlla gërëm. muy ab fubal. ndax moo xam ne lu tekkiwul dara la. kon jàpp naa ni. yoon moom. dana ca def lam ca war a def. kon loolu. taxuma fee ñëw de. li ma tax a ñëw mooy. ñaari njaboot yu daje la. di benn. di génn kër. ma xam ne. ñëw fi waslu ci àq. jaadu na lool. ndax dafa mel ni. ñaar ñu bokk ndey ak baay. bu kenn ko loroo. ñeneen ñu bëgg a fayu. bu ñu loraalee ka ca des. ñàkk nga ñaar. kon loolu jëru ko. ndax ñaari gox yi benn. ndax ñaari gox yi benn gox rek la. benn gox rek la. nee na loolu ay gone yu ndaw rek ñoo koy def. waaye mag ñi xàmmee xam duñ ko def mukk ci àddina. xam ngeen ni mag ñi dëkk fii ak mag ñi dëkk fee xalaatuñu loolu. taraanga ak sutura ak jëflante ci lu baax. loolu rek lañu séq. waaye séquñu lii. kon lii jëf ji ñaaw na. jëf ji nag ñaaw na. waaye xelum xale tamit ànd na ci. ba tax na bi mu amee. ma nekk Touba. ñu bari di ma woo. téléphone. ba démb. lañ ma woo boori 4 heures. lan ma woo boori 4 heures. 5 heures. ne ma sëñ bi de booy nga ñëw. ne ma sëñ bi boo nga ñëw nag dimbalinu nag. kon nag luy jot. ma ni leen nag kon jóg jot na luy jot na. falaa gonte. fanaan si fii. ma xam ni su may ñëw. waxtu woowu day guddi fii. ma ni naa nekk ba tey rek. ma agsi fi. fekk lu jiitu loolu sax. woowoon naa Masamba Seck. ne ko mu waxtaan ak xale yi. dànkaafu leen. ngeen xam ni dëkkandoo bi benn la. ñaaw na nag lool. waaye nan teg lépp ci suuf. teewul yoon. lu mu ci war a def dana ko def. Masamba ma nga woon ca loola. waaye nag ma xam ni moom lu mu jëf man su ma teewee teewal sama jëmm yàlla mën na cee def sutura. loolu moo ma andi de. looloo ma andi de. bëgg rek ngeen loo leen jàpp sëriñ bi nee na ngeen teg ko ci suuf. loo leen jàpp sëriñ bi nee na ngeen ko teg ci suuf. ndaxte nee na leen fii ak fee benn rek la. bu loru amaatee ku ko topp mbokk lay doon ci yéen. ci yéen ñii. kii demit ay mbokk ma nga fee. kon kër gi genn kër la. kon daal mbir mii. kon sëriñ bi nee na mbir mii. ma leen di ñaan yéen gone yi. sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaan yéen gone yi. ngeen teg lépp ci suuf. ngeen teg lépp ci suuf. delloo lépp. yàlla suñu borom. ngeen delloo ko lépp.
ngeen delloo ko lépp. delloo leen lépp yàlla sunu borom. metti na nag. waaye bis bu set. waaye bis bu set. ab jullit. wala ab jaam. teg bëtam. lu gën a diis. léeg-léeg nga gis. nit ku ànd ak njabootam. cib oto. di tukki. àggul fa mu jëm. waxuma la moom. moom njabootam. ñépp fa la ñuy yem. yàlla moo dikk ak coobare boppam. léeg-léeg nga gis. nit ku nekk ak njabootam. ci bëti maam. ñu bombardé leen. tooñ leen. rey njaboot ga yépp. mooy suñu mbokk jullit yi nu dëkkandoo. yi ci réewi arab yi. bis bu ne ngeen teg ci bët. nga xam ne ay junni nit la ñuy doon. ñoo ciy faatu. kon xam ngeen ni. mbir yi yàgg naa am ci àdduna. na ngeen góorgóorlu. sëriñ bi nee na dafa wax ni àdduna. nit amul dara. nee na nit xam nga lu mu ama. jëfam ju yàlla gërëm. yal na nu yàlla dimbali. gërëmal nu sunu jëf. loolu rekk la nit am. nee na leneen luñ la ni. moom la nit am. dañ lay nax. ci gàttal rek. nee na sëriñ bi nee na ci gàttal rek. bu guddi jotee. nga reer ba suur. tëdd nelaw. loo amoon rek. xam nga ni fàtte nga ko nag. loolu war ngaa xam ni. amoo dara. walaay fan lu mu mën doon ci àddina. sëriñ bi nee na lu mu mën a doon ci àddina. ci ab joxoñ rek lay mujj. moo moomoon kër gi. moo moomoon place bi. moo fi bàyyi lii. tey doomu aadama. sëriñ bi nee na doomu aadama nag. lépp lu tàbbi ci loxoom. lépp lu tàbbi ci loxoom. daa jóge ci loxo. daa jóge ci loxo. tàbbi ci say loxo. yàgg. ci yeneen loxo lay tàbbi ji. kon nit amul dara. kon sëriñ bi nee na nit amul dara. jëfam ju yàlla gërëm rek la am. na ngeen góorgóorlu. sëriñ bi nee na ngeen góorgóorlu. na ngeen góorgóorlu. ci ndigal yi. ndigal yi ngeen góorgóorlu ci. ci ndigalu suñu borom yi. ndigalu suñu borom yi ngeen góorgóorlu ci. ngeen nangoo liggéey. nangu leen a liggéey. nangoo sell lool. di nangoo taxawu seeni wayjur. bañ a tooñ kenn. bañ a tooñ kenn. ndax kuy tooñ du mucc. waaye kuy def buñ la tooñee nga fayot doo mucc. mën a jéggalante. sëriñ bi nee na na ngeen mën a jéggalante. loolu de. mooy yoon wi. mooy yoonu murit. loolu mooy yoon wi. mooy yoon wi. ndax ci ñu ci bari ci yéen. sëriñ bi nee na ñu bari ci yéen. am na ñoo may seen jëwriñ. man mii maay seen jëwriñ man lan doxalee seen digganteeg sëñ Touba. dañ ne aslamtu nafsi. danoo wax aslamtu nafsi rek. loo ma digal ma def. ko. loo ma tere ma bàyyi. loo ma tere ma bàyyi ko. matal ko jafe na. matal ko nag jafe na. waaye. li ci rafet. yal na ko yàlla gërëm. teg ko ci loxol Cheikh. teg ko ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall. lu ci rafetal mu rafetal ko. loolu. mooy yoon wi. loolu rek mooy yoon wi. ñu ci bari. sëriñ bi nee na ñu ci bari. ba ngeen ñëwee jox ma seen bopp. ba ngeen ñëwee jox ma seen bopp. dama leen di. li ma leen yéene. kum ci dal. balaa jëriñ kenn. boppam lay njëkk a njëriñ. ak ñaari waajuram. kum cay dolli ko ca. loolu de laa leen waxoon ba ngeen ñëwee ci man. na ngeen góorgóorlu. bu ma sañoon. kenn ku nekk. ni ma mel nga mel ni. ci mbaax. ci jub. ci doon ab taalibe. loolu laa leen waxoon de. ba tey ca laa nekk. sëriñ bi nee na la ma leen waxoon nag ba tey ca laa nekk. sëriñ bi nee na loolu ba tey ca laa nekk. ndax ak mbaax rek laa leen. sëriñ bi nee na ak mbaax rek laa leen yéene Fall baax na. sëriñ bi nee na ak mbaax rek la leen yéene mooy li mu yéene boppam moom surtout maam Cheikh Ibrahima Fall bii nga xam ni moom kenn rek moo dox digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall muy sëñ Ablaye Fall Ndar te sëriñ bi bëgg-bëggam bii dina ci am ndam ndax defar doo fekk ku baax nga koy defar da ngay fekk ku mel ni man nga dimbali ko te moom mooy bëgg-bëggam kon nee na li mu bëgg moom ni mu mel nga bëgg ngeen mel ko kon daa bëgg bu fi jógee lépp sedd ndax li ma neex ci kàddu yi mooy ñëwuma fi ngir layal kenn ñëwuma fi ngir défendre kenn damaa ñëw ngir sama njaboot ak sama njaboot ñoo jote ma ci wax lu àq waaye yoon na def liggéeyam ci ki ko def ak wala ñi ko def looloo ma gën a neex ci kàddu yi kon loolu mooy dëgg ci moom te ñun ñi ànd ak moom muy sunub sëriñ xam na ni du far kenn ci lu dul noonu ci njub rek la ne Fall Ndiaga Yaar waaw Fall. loolu moo am. sëriñ bi nee na loolu moo am. tey moom dana métti waaye foog ñu wax rek. sëriñ bi nee na dina métti nag waaye foog ñu wax rek. waaw foog ñu wax de. nee na foog mu wax. ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. nee na Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma. moom Serigne Touba. daa ñeme dëgg. daa ñeme dëgg lool. ku ma sax na def. nee na sëñ Abdoul Ahad ku ma sa def.
lu teguwul ci yoon. donte Mbàkke nga sant sax. donte Mbàkke nga sant sax. wax nañ ne bu ko yëgee. wax nañ ne bu ko sëriñ bi yëgee. nee na bu ko sëñ Blaat mu baax ma boo santoon Mbàkke te def loo xam ni yàlla da koy tere sax. danaan li ci yoon santaane. danaan li ci yoon santaane na ko def. moo tax. kilifa. du ànd ak kenn ci ak. du ànd ak kenn ci ak njubadi. bari na lool. bari na lool. léeg-léeg ñu ni ma. léeg-léeg ñu ni ma. diw de. dañ koo jàpp. dañ koo jàpp. ci li ñuy aaye. ci loo xam ne dañ koy aaye. wala dañ koo téye. wala loolu lañ ko téye. ci liñ ko aaye. ci li ñuy aaye. man ko man de sama tànk. man sama tànk bii duma ko lijjanti ci nit ku nekk ci lu ñuy aaye. ndaxte ci bakkanam rek. ndax loolu ci bakkanam rek la ko teg. ak topp bakkanam. ak topp bakkanam. ndaxte loolu. ndax loolu. du waroon. li waroon. bu waroon. wala mu war a am. wala mu war a am. kon boo ñëwee sama kër. kon man boo ñëwee sama kër. ay saako nga fay fekk nag. waaye sama kër. boo ko wëree ba mu daj. nee na boo ko wëree ba mu daj. doo fa gis lu yàllay tere. xam nan ko. sëñ bi nee na boo wëroon këram ba mu daj. doo fa gis lu ñuy tere. kon ku nekk ci lu ñuy tere bon la jàppee du ñëw. lii la sëriñ bi wax. waaw léegi nag. sëriñ bi nag nee na léegi nag. gars yi ñenn ñi woo ma. nee na ñenn ñi daal di may woo. ne ma lii de yow rek yaa ci man. ne ma yow sëriñ bi lii yow rek yaa ci man dara. loolu yàgg naa am. mais loolu yàgg naa am nag de. ca Cheikh Ibra ba léegi. nee na ca maam Cheikh Ibra ba léegi nag. daan mbir daana xam. nee na mbir daana xew kër sëñ Touba de. dañ naan xanaa Ibra Fall yëgu. danaan xanaa maam Cheikh Ibra Fall yëgu ko moom. waaye bu ñëwee de. waaye bu maam Cheikh Ibra ñëwee de. nee na lu bari dina lijjanti ko. ba suñ jonn. nee na ba suñ jonn yàlla yi tey. lu tëj ca dëkk ba. lu tëj ca dëkk ba rek. dañ naan nañ ko jox Baye Fall. dañ naan nañ ko jox waa kër maam Cheikh Ibra. te buñ nee Baye Fall. te buñ nee Baye Fall. Baye Fall amul Cheikh Ibra rek. nee na Baye Fall nag amul Cheikh Ibra rek am. Baye Fall. murit Cheikh Ibra Fall. waaw kon nag. yaakaar jooju ñu ma ta nee na yaakaar jooju ñu am ci moom ba woo ko ni ko yaa ci man dara. ma ñëw. na ngeen ci jàpp. na ngeen ci jàpp ci yaakaar jooju. oyofal ko ba mu woyof. toy. jërëjëf Fall. waaw. ndaxte. sëriñ bi nee na ndaxte. du ma ne ñëpp may seen wasila. du ma ne ñëpp may seen wasila de. waaye bari la naa ci. nag. waaye même ñi jébbaluwul sax. waaye même ñi jébbaluwul sax. ñu ci bari. sama kër la ñuy dal. sama kër la ñuy dal màggal Touba Ilipor. ca Ilipor ba. ñu ca baree bari. kon mën naa ne. bu dul ñëpp it. lu ëpp ca mbooloo ma. xam nañ ma. Balla nga ne. neen waaw Balla nee na këram lay dal. kon ndigal li dinañ ko jëfe. ñëpp yaay seen Serigne Fall. moo tax ma woolu Balla mi. moo tax sëriñ bi muy wax mu woolu Balla mi. ak Ousmane mi. ndax loo gis dafa am jàmbaar. loo gis daa am nag jàmbaar. waaw loo gis ci àdduna dafa am. nee na àdduna loo gis rek da cee am ñu ci gën a nekk jàmbaar. ñoom ñii. gone yii. ñoom ñii. dañoo bokk ci seen jàmbaar. danoo bokk ci seen i jàmbaar ñoom. moo tax ma jiital leen. ndax ñoom bu ñu teggee rek. ñi seen ginnaaw ñëpp teggi. ñi ci seen ginnaaw ñëpp teggi. kon nag Balla dégg nga ko. dégg nga ko. Usu dégg nga ko. Usu dégg nga ko. lu weesu tey daal. na sedd guy. na sedd guy. ngeen teg lépp ci loxoy yoon ak loxoy sunu borom. waaw dana defar lépp. ndax fekkee lu ngeen fa laal man. ndax fee loo leen fa laal man mii rek ngeen laal. lu ñu laal fii man lañ. lu laal fii tamit man mii rek la ñu laal. njaboot gi benn la de. dégg ngeen bu baax a baax. dégg ngeen ko bu baax a baax. wax leen waaw. wax leen bu baax. sëñ bi nee na ngeen nee na bàyyi nañu. sëñ bi nee na ngeen wax ci kaw mu dëgg. sëñ bi nee na lim leen mën a wax ngeen déggoo ko kenn mun leen ko wax ngeen dégg. yaakaar naa ko de. nee na yaakaar naa ko de. li ma leen mën a wax ngeen dégg. li ma leen mën a wax ngeen dégg. yàlla dinañ déglu kàddu sëriñ bi te déglu te yàlla tax. dinañ ko jëfe ñëpp dinañ ko jëfe incha allah. waaw ndax ñoom ñii sëriñ bi rek lañ bëgg. barke Cheikh Ahmadou Bamba ñoom ñii sëñ maam Cheikh Fall mii rek lañu bëgg. moom rek lañu doyloo te xam naa ci dara te lii mu leen digal dinañ ko def ci kàttanu yàlla. sëriñ bi nee na daal ñu tënk kàddu yi rek. waaye bala ma koo tënk. waaye sëriñ bi nee na balaa tënk kàddu yi. xale yi moom. nee na xale yi moom. dañ ma garantel na lépp teg nañ ko. nee na na ngeen ko garantel ni teg ngeen lépp ci suuf. ndax it man ma am lu ma yóbbu. Balla wuyul sëriñ bi nee na ngeen garantel ko ni bàyyi ngeen lépp ndax mu am lu mu yóbbu. wax dëgg fa yàlla pare nañ si. nekk duñ sax si yooyu. isaan yi nii comme ko jot na suñu kor si jàmm. boo defee ko si jàmm. sëriñ bi dooleel ñu si jàmm.
ah kon dañ ñaan jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Mame Cheikh Fall jërëjëf Mame Cheikh Fall yow mu ngi teewal waaw di ñaan nag yàlla jàmm gërëm nanu la Mame Cheikh Fall Mame Cheikh Fall wala Baye Fall yaa nga naan jërëjëfate jërëjëfate yaa fi def lu tax ñu naan jaajëfate jaajëfate sunu Mame Cheikh Fall jàmbaar la gërëm nanu la Mame Cheikh Fall yaa fi def lu tax ñu naan jërëjëfate bi def lépp naan boo ko bàyyee di nga am ndam sant nanu la Mame Cheikh sa du seera ba de ko ci woo mu daal di ñëw Mame Cheikh Fall amaana sax mu sax ci yow Mame Cheikh Fall baloo ko wax mu daal di daw Mame Cheikh Fall ngir bëgg am sër ma ne Mame Cheikh Fall sëriñ bi nee na sunu baay Jóob mi daf maa wax léegi ne ma sikkar si da baax na lool mu jiitu ni ma sikkar si baax na lool mu jiitu kàddu yi ndab bala ngaa cee def dara da sëriñ bi nee na ndab nag bala nga cee def dara da nga koy raxas sikkar nee na turu yàlla day raxas doomu aadama day raxas xolub doomu aadama moo tax saam bi ngeen doon def fii Sam Fall bi ngeen doon def fii bu ngeen doon def ay fan yu ne bu ngeen doon def fan yu ne ngeen samp ko fii ngeen samp fii Sam Fall di tudd yàlla mbooleem lu newoon mbooleem lu nekkoon ci gone goo xam ne ci gone goo xam ni àddina da koo jàpp àddina da koo jàpp bu yàggee turu yàlla woowu mën na koo soppi dimbali ko ba mu doon ab Baye Fall doon murit saadeex wala mu doon ab Baye Fall bu dëggal nee na gone yu ci bari fii ngeen toll jaar fi bari na ci magi murit yoo xam ne jaar nañ foofu bari na ñoo xam ni jaar nañ fii ngeen jaar kon dee leen sell di jàpp di Sam Fall di tudd yàlla di jàng ci xasaayit sëñ Tuubaa yi loolu dana leen dimbali ci seen àddina sëriñ bi nee na mi ngi leen koy dénk bu baax a baax Baye Murit nee na Baye Murit Gueye laa àndaloon ak sëriñ Xabbaan Njaay mee ak sëriñ Moussa Kébé ak sëñ àndala mu baax mi ñoom laa àndal fekk fi délégué de quartier sëñ Modou Diop mii waaye daal yàlla bu yàlla tas yaakaar ci barkeb sëñ Touba yàlla bu yàlla tas yaakaar xam nga yow rek yaa ci man dara nee na yow rek yaa ci man dara loolu dafa diis waaye nag su ma ci mënee dara waaye bu ma ci mënee dara yàlla la rek ab jaam lu mu man ab jaam lu mu man wala lu mu def daa fekk yàlla ànd ceeg moom rek kon ñoo ngi delloo lépp suñu borom jërë ngeen ko muñee danaa leen wutalal lu ko gën lu mel ne moom mbaa lu ko gën loolu waxu sunu borom la kon nag lii bu amee dañuy daal dem ci aaya booba rek waaw te sunu borom waxate na ci beneen aaya wax ne lu yaa ayyuhaa llaziina aamanuu istahinoo bi sabri wa salaati inna allaha ma saabiriina boo demee moo wax ne yéen ñi ma gëm na ngeen may sant tey julli tey muñ jooji nag bisub tey bii moo ko moom tey muñ jooju tey jii moom dong moo ko moom gannaaw sunu borom la sant leen dee leen muñ nag lii dal leen te na ngeen xam ne day def ngeen njàmbaar goo xaay fi la njàmbaar mën a yem ndax koo xaay dara xew na ci yow bés bu ne mu xew ci fukki nit wala mu xew ci ñaar fukki nit ngeen am ci lii bis bu yàlla sàkk ñu mobiliser mboolem luy police ci département ba nga nekk ak région ba nga nekk andi ko ngir yéen loolu xam ngeen ne ak njàmbaar la ku ne xam na ne ñi déplacé police boobu yépp kilifa yépp ñëw fii taxawu leen ngir yéen xam nañ ne ay jàmbaar a dëkk foofu loolu rek doy na li ngeen def doy na sëkk jërul dolli leneen ndax lu fi xew fii nit dafa am na leneen lu xew lu ëpp loola foofu
te amuñu lii mobilisé wuñu mboolem police bi ci Cap-Vert di leen indi fii gannaaw xam nañ ne nag fii mu xewee ay jàmbaara fi nekk ba tax ñu def lu toll noonu ñu ngi rang fii mboolem kilifa yëpp ñu ngi rang fii kilifa policier yëpp ñu ngi rang fii ak seeni ñoñ ak seeni matériel seeni nangam loolu boo ko amee ba def loolu ku toll ne maam Cheikh mii di sëtu Cheikh Ibra Fall doomi sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak ku xam maam Cheikh Ibra Fall mu ñëw fii ne leen nangam ji rek laa leen ñaan tey jii bu fekkente ne gëm ngeen ma Serigne Touba gëm maam Cheikh Ibra Fall lii mu santaane da ngeen ko def ndax ku yëngalati leneen rek mel ne yow teggi nga mboolem li Serigne Touba santaane ak li maam Cheikh Ibra Fall santaane ku yëngalati leneen rek yow jaar nga ci weneen yoon nag léegi waaye moom lii mu wax képp koo xam ne kii teggi nga ko doo ci am ndam waaye ku ko teggiwul da ngeen ci am ndam incha allahu na ngeen yamale mbir mi fii topp ko nag comme ni mu ko waxee topp li yoon santaane ñu def ko ba mat sëkk waaye bu leen defaat leneen loo xam ne lii dañu naan sëtu Cheikh Ibra Fall dem na fa ñu yaakaar ko mu yendoog ñoom wax leen la mu leen wax tuur fi ay xéewal ña mu àndal tuur fi ay xéewal te man de fii juddowuma ci dëkk bi waaye maa ngi bu ñu dindi woon li nga xam ne bi ma ko fi amee ak léegi at yi ñu niiwa fii des ndax am naa fi juróom fukki at ak ñett ren fii bi ma fiy dëkk kër yii ñetti junni lañ daan jar ak ñaari junni ak juróomi téeméer waaw 72 ba jege 80 kër ñu ngi fi daan jaay booba ñeenti kër 50 000 lañ daan jaay bu dee benn bi nag 15 000 ma jënd ci ba tàyyi maag sëñ Modou Guèye sama mag bi loolu bu nu kon am naa fi ay fan loolu su amee yéen ñëpp ngeen juddoo fi sunu kanam di sunuy doom te giñ naa ci Sëriñ Tuubaa yéen ak samay doom laa yemal kenn koo ci rom baat laa ngi nii sama baay rek la may wax keneen noonu kon tey ji bisub tey bii na ngeen delloo seeni xel te xam ne bu fekkee noonu fayantoo am na njariñ kon Sëriñ Tuubaa dana fayantoo bu fayantoo amoon njariñ Alaaji Maalik dana fayantoo kenn ku ne mën naa laa wax ci lu ñu ko def ko njabootam goo xam ne gii bu doon fayantoo kon Sénégal tey doo am jàmm waaye dañ dul fayantoo kon bu leen yéen ñii nga xam ne ay taalibe ngeen bu leen fayantoo bàyyi leen rek ak yoon bu leen fayantoo loolu rek lañ leen di ñaan rus leen moos maam Cheikh Fall jóge fi ëllëg jot ñu ne dégg nañ ne gone ya la ngeen leen waxoon ak la nga fay yend woon ak la nga def lépp amuñu ca soxla ña ngay fayantoo bu leen def loolu bu leen ko dara jot parce que maam Cheikh Fall bu ñëwoon fii ne leen damaa bëgg a fayantoo ci nangam sama bakkan seeni bakkan laa soxla suba yéen ñëpp da ngeen di fas yéene ñàkk seeni bakkan kon nag na ngeen ko jox cër na ngeen ko ruus na ngeen ko jox cër bu toll ne mu am fii tey jii yéen ñëpp ngeen am ndam lu toll ne nu ndey lanu naroon lépp bàyyi nanu loolu rek laa leen di ñaan man Pa Mouride Gueye mii te mu ngeen ko defee du ngeen ko récc mukk jërëjën jëf ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam man samay kàddu ci maam Cheikh mi rek laa koy jooyal ndax ku am lu toll nii lu rëyee nii sag bu toll nii war nañ koo sant gërëm ko te yàlla tax ndax fan yi yëpp ñoo ngi ci coono yoo xamante ni kenn xamul fu mu jógee fu muy yem waaye lépp xel yëpp dem ci maam Cheikh Fall mii ñu ne moom bu ñëwee fii yaakaar naa ne li nu bëgg danañ ko am kon maam Cheikh ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla suñu xol sedd na guy taxaw bii nga taxawaay la boo xam ne taxawaayu Serigne Touba la taxawaayu maam Cheikh Ibra Fall la muy taxawaay bu rëy ci nun ndax amuñu lu quartier bii amuñu lu xale yi ñooy sunuy doom ñooy sunuy sët ñooy sunuy jarbaat kii yàlla jël tey doon jàmbaar joo xamante ne kenn xamul nu mu toll yor ay waajuram di liggéey di ko fayal location di def lépp yàlla def lii waaye loolu yëpp nag dañ koy sant yàlla
ndax dog loolu yëpp dogal suñu borom la. xol nag bu feesee tuuru waaye sëriñ bi ñëw na giifal xol yëpp sedd na te lii nga wax mën na maa wat ne billahi lazi la ilaha illa huwa danañ ko jëfee duñ ci tegg benn baat ndax yow rek lañ gëm. sëñ ma Samba Seck nga nële ànd ak ñoo xamante saa bu guddi àjjuma jotee dana ànd ak ñoom def guddi àjjuma lu ci bari feefe man lañ koy def sama xol seddu guy li ma ne laa ilaha illallah dana raxas xol yi ba li newoon ci ñoom lépp dana wàññeeku. kon maam Cheikh ñu ngi lay sant baax di la gërëm délégué di quartier yi ci Yeumbeul Sud yëpp yóbbante ci yow ngërëm booba léegi ñu ngi may woo di la sant di la gërëm di la ñaanal yàlla xam ne seen xol sedd na guy li nga wax dañ ko def duñ ci teggi benn baat jërëjëf Fall yàlla yàlla guddal sa fan. am Mamadou Tall. nee na ak Mamadou Tall. maam Thierno. Sidi. yéen ñëpp rek. ngeen jàpp ci baax. ngeen jàpp ci ndigal li bu baax. Sidi moom maa ko tudde woon Sidi Birahim. nee na Sidi man maa ko tudde woon Sidi Birahim. ndaxte jamono bi muy ñëw ci man. ndax jamono yi muy ñëw ci man. di jokku. booba. jàmbaar la lool. nee na loo gis am na jàmbaar. nee na loo gis ci àdduna rek am na jàmbaar. ma ni pël ji dama koy wekk. ma ni damay dindi pël ji. def ko Birahim. def ko Sidi Birahim. waaw. taqale ko. Ibrahima yi Cheikh Ibra Fall. Sidi nee na mag la ci gone yi. nee na moom Sidi mii mag la ci gone yi. te gone yi déggal nañ ko. te gone yi déggal nañu ko. Balla mii. ñenn ñi ay moromam la. ñenn ñi ay moromam la. ñenn ñi moo leen mag. ñenn ñi moo leen mag. te moom it gone yi déggal nañ ko. kon nag na ngeen ci jàpp bu baax. bu baax a baax. moom daal. sëriñ bi nee na daal. yaakaar ji ñu am ci man. yaakaar ji ñu am ci man. ju toll noonu am naa ko ci. ju toll noonu laa am ci yéen. ba yaakaar ne moo ne leen bàyyi leen. ma yaakaar ne nag su ma leen nee bàyyi leen rek. da ngeen teg lépp ci suuf. wax ngeen ko ni teg ngeen lépp ci suuf. bu ngeen ko defee rek. sëriñ bi nee na boo leen jëfee ndigal ji doo leen ci jële lu dul njariñ. akuk yokkute. nee na ndigal li boo leen ko jëfee rek. man it. nee na taraanga nag taraanga rek moo koy fay. bis bi may defal fii Cheikh Ibra. bis bii may defal maam Cheikh Ibra fii. bi ma daan def fii ci mbedd. bi ma daan def fii ci mbedd mag mi. gëj naa koo def. lu jiitu jamonoy tawat ja ba léegi. waaye boo leen tegee lépp ci suuf. yéen yéenay jàpp bis bu leen neex. ma def bis bi ngir yéen. maay jënd nag yi. maay jënd nag yi. maay def lépp. nee na mbusum xorom sax. laajuma leen ko. condition bi daal mooy ngeen defee ndigal li. ngeen jàpp bis bi sëñ bi ñëw ñu sant maam Cheikh Ibra. ngeen jàppal ko bis bi. nee na bu mu doon dat bu jege. ndax ñu mën koo waaj. ndax nu mën koo waaj bu baax. moo xam ngont ngeen bëgg. nee na bu leen neexee ngont lay doon. bu leen neexee nu fanaan. ñu boole koog sant sëñ. nee na nu boole koog sant sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra rek. fanaan ne tudd yàlla. doora nag waxtaan ak yéen. bu baax a baax. sëriñ bi nee na bu leen neexee daal. yéenay jàpp bis bi. yéenay doon invitation d'honneur yi. ca bis ba. waaw mi ngoog. waaw mi ngoog kon sëriñ bi dina ko jàpp dina yabal Adama jëwrin mu wax ceeg yéen lii nag maa ngi koy door a dégg man. maa ngi door a dégg sëriñ bi ni condition bi mooy boo leen jëfee ndigal li man it teraanga koy fay loolu xam naa ci dara ku ko teral faal mu teral mais sa bigga kumba faal mi nu booleeg faraxati njarndeem moom muy du deuxième mu kenn wax naa leen ni sëñ Ablaye Fall Ndar maam Cheikh Ibra buñ doon séddale Baye Fall gi mu fekk mu nekk fii ci Malika wàllam day ñëw moom naqariwu la wone te sëriñ pire la barke sëñ Touba kon na ngeen jëfe ndigal li dégg nga Balla nee na sëñ bee ko jox kol gi léegi mi ngi noonu nee na xale yëpp bàyyi leen mu sedd nee na nan ñaanal Moustapha yàlla xaare ko àjjana xale yëpp nan bàyyi loolu mooy ndigal li voilà sama xel sax moo fàtte. nee na xel mi sax moo xaw a fàtte tuuti waaye loolu lan waroon a jiital sëriñ bi nee na nu jàng Faatiya ak fukki lixlaas ak benn julli ci yonent bi yéene ko Moustapha moom ak ku ko fa fekk ak ku mu fa fekk.
amiin amiin. di siyaare ñëpp rek sëñ Jon sëñ Xaadim. sëriñ bi nee na mi ngi siyaare sëñ Jon ak sëñ Xaadim. sëñ Xaadim jàng ñoom ñëpp rek. waaw yal na yàlla jotale ko ci ñaan yi. ci barkeb sëñ Touba. suñ borom teeloo ko yërmande. nee na yal na ko yàlla yërëm te jégal ko tàllal leen. laajal gaa yi ba xam lu ñu wax. sëriñ bi nee na loo leen wax bàyyi ngeen. sëriñ bi nee na dégg ko de wax leen bu baax. sëriñ bi nee na bàyyi nan. sëriñ bi nee na ngeen wax ci kaw mu dégg. bisimilah Fall. ndax police yi mën nañoo ñibbi. nee na ndax police yi mën nañoo dellu. nee na ngeen wax ci kaw mu dégg. nee na waaw nee na waaw Fall. alhamdulilah rabbil alamin tàllal leen. ndax wax nañ leen ma police yi sax tibbal ngeen leen añ ba yóbbul leen ko. ne wa ndeysaan. waaw kon tàllal leen tan dem bisimilah. ñu àndandoo ba police yi. amin nangu leen ñaan ñu dem ni leen ñu ñibbi ndax ñoom it sunu njaboot la mu amin Fall. ñoo ngi fii nga xamante ni mooy ci voilà donc ñoo fi nga xamante ni mooy mbedd Farba bi ànd ak Serigne Cheikh Fall donc nag dafa ñëwoon waxtaan ak xale yi nga xamante ni ñoom ñoo doon jote fii diggante supporteru ASC Natangué yi ak supporteru ASC Farba yi donc waxtaan ak nag ñoom delloo na leen si yàlla dalal na seen xel tamit te xale yi nangu nañ dem waxtaan ak policiers yi nga xamante ni ñoom ñoo barricadé woon diggante Natangué ak Farba ngir dem waxtaan ak ñoom ni leen kat policiers yi mën ngeen a yeeweeku mën ngeen a ñibbi ndax amatul dara loo xamante ni nii war ngeen ko fee liggéey donc diggante supporteru Faysay supporteru Farba yi ak supporteru Natangué yi donc juboo nañ voilà jàmm rek moom moo fi xaj ci diggante ñaari koñ yi te sëñ bi loolu la leen wax mi ngi noonu Serigne Cheikh Fall voilà Serigne Cheikh Fall moom moo nekk noonu jiital xale yi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk fii ci Natangué ngir dem wax ak policiers yi ngir dem wax ak takk der yi nga xamante ni ñoom ñoo barricadé woon fii pour wax leen ni leen que mën nañ yeeweeku mën nañ ñibbi ndax diggante Farba ak Natangué benn koñ la donc lu dal ci koñ bi rek day dal beneen koñ bi donc loolu moom moo tax sëñ bi jiital taalibe yi voilà policiers yi ñi ngi taxawaat pour def barricade bi en attendant donc voilà ñi ngi sikkar taalibe yaa ngi sikkar macha allah donc commissaire waa police yëmbal yi ñoo nekk noonu police yëmbal moo nekk noonu sëriñ bi moo nekk noonu di waxtaan ak police bi voilà dama bëgg ngeen jiitu ñu topp. waaw jiitu leen ñu topp ci monument bi kilifa bi commandant comme moo jiite fii mu ngi lay teg ci voilà donc xamal ni ko commandant Ndiaye la ñuy xaar mu yegg si moom mooy seen kilifa donc bu commandant Ndiaye yeggsee dina mën a wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbooloo mi voilà mu nekk lu am solo li nga xamante ni moom moo xew fii ci diggante frontière Farba ak Natangué sëñ bi wax ak takk der yi wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifay police yi fii ci yëmbal voilà ndigal li mooy ne ñëpp yàgg suuf. waaw waxee nit ñi dañ lay dégg. waaw sëriñ modérateur la kilifa la lépp la suñuy benn njaboot la même ñi ko kii sax dëgg la waaw. voilà. macha allah donc. teelu leen waaw ki mooy commandant bi waaw du may si Njaay Njaay waaw sant si ku ma jotoon keroog waaw saw
waaw mooy commandant bi bi xew affaire yi xewee ñoom mënoon nañoo jëfandikoo doole ji ñu am mais dañoo woo ma ne ma wool délégué de quartier bi ak ñi dëkk ca kër ga nga woo leen fii ñu waxtaan ak ñoom bi ñu fi ñëwee waxtaan ak ñoom ba pare ñu dem ñoom dañoo arrière ba ne la toog ngir bëgg jàmm ñu reconnaître ko yemuñu ci ñu dem ànd ak commissaire bi ak moom commandant ak délégué de quartier yi fi nekk yëpp ak chef de village ñu def délégation ñëw ba ci kër ga waxtaan nañ ci njëkk ak teraanga ba dal ñëpp ñu koy rafetlu ndax mënoon nañoo jëfandik seen doole am nañ ci droit mais dañoo xam ne njaboot gi seen njaboot la ñu ne ñun li ñu gënal mooy waxtaan ñun la lu ñu def ñu ngi woo di waxtaan ak kii nag mooy suñu kilifa Touba la nekk ñu yor fa liggéey mais situation yi ni mu demee mu ne du fa mën a toog mukk ñoo nag wax ak xale yi ba xale yi ñëpp jox nañ ko accord na ko bàyyi nañu dootuñu yëngal dootuñu def dara mu ne leen nag dañuy dem ba ci policier ngeen wax ko ci seen kanam ñu dégg ndax ñoom ñun lañ fi nekkal seen coono bii pour ñun kese la kon loolu ñu ngi ko ci sant di ko ñaanal mu yàgg fi lool te yéen it compréhension bi gis nañ ko intervention yi may def foofu bari na lu xew ci commissaire ma ñëwee ngeen jox ma sama cër intervention bu ma bëgg a def ma def ko fa maa ngi leen di sant di leen gërëm waaw kon loolu daal moo fi nekk maam Cheikh ñu ngi nii ma lay xamal ni commandant mi dëkk bi lépp lu fi nekk lu dul noonu dana ko jubanti te luñ ko ñaan ci loo xam ne lu ñu ñaan la lu ñu war a ñaan dana ko maye may na ma ba tey may na waa dëkk bi ba tey sa taxawaay yàlla na yàgg sëñ maam Cheikh amul lu dul yow amul lu dul commandant ndax moom la fi yàlla teg sa taxawaay commandant yàlla na yàgg te mu ànd ak wér ma ne ñu gërëmaat sëriñ bi bu baax a baax a baax ndax man démb laa veille la ma woon ne ma Issa suba bu ma xëyee damay ñëw Dakar bi ma ko waxee sax sama fit bi dafa dem parce que xam naa ne jotam mayu ko loolu mais incident bi am fii lu mu jàpp lépp da koo bàyyi pour ñëw calme parce que lii yombul woon calmer parce que ku nekk xam na ne bakkan malgré ñii ñooy protéger population bi loolu seen rôle la man à 6 heures du matin maa ngi liggéey GMD agent la mais ab Baye Fall la balaa may dem di jël oto bi waaw balaa may jël oto bi dama ñëw ne leen massa coono dama leen massaw sa élément yi nekk fi agent yi dama leen massaw kii xammee naa ko am ki taxaw li xammee na man leen maa ngi dem liggéey mais damay ñëwaat léegi 14 heures laa war a wàcc dama def boo de sortie rapidement pour ñëw rejoindre ak sëriñ bi parce que xam nañ ne metti na ñi ñàkk metti na trop ci ñoon mais yéen it metti na malgré seen rôle la mais metti na te sëriñ bi rek moo mën a ñëw apaiser xale yi ndax xale yi ay taalibeem la kan ñi ngi gërëm sëriñ bi di ko sant ci loolu jërëjëf Fall. def leen nang teewlu leen maanaam jataay bi dafa xaw a kii mooy waajuru xale bi xaalis sëriñ bi nee na dafa bëgg bu noppee ñu tudd mu ñaan commandant ñu dem tudd yàlla foofu ba ñëpp xam ni jeex na loolu waaw ñu tudd yàlla mu ñaanal foofu ku ne wiñeeku ñibbi ci jàmm waaw ñu teewlu kii moom mooy waajuru xale bi fi jóge muy Xaadim Kebe mii ab jànkatu xasaayit la ñu xam ko bu yàgg muy nit ku baax mu wax ci rek ñu jox sëriñ bi ndax jataay bi taxawaay bi dafa yàgg. waaw ñu ngi siyaar bu baax sëriñ maam Cheikh ndax moom li ñu bokk dafa bari ñu bokk gox bi waajuram ba nekk suñu waajur ñu doon seq lu bari ndoo yàlla na ko yàlla dëkkal ci bar sax Mouhamad ya bi say hujjul sallallahu alayhi wa sallam di siyaar mboolem ñëpp ci fi teew nag di siyaar commandant Ndiaye ndax bi ma ñëwee génnoon bi fay ñëw keroog fekkuma fa daa fekk ma génn ñëwee soxna si ne ma lii de commandant moom ma ko jox xaalis bi mu doon lu sedd sama xol ndax ñun ñëpp ñoo bokk lépp ndax ñii ñun bu tëddee di nelaw ñu fi nekkal kan suñu njaboot la ñoo bokk lépp te Sëñ Tuubaa dana woon lu dul jàmm ko gën te jàmm gën àdduna jàmm gën alaxira taalib bi nag day jëfe ndigal maam Cheikh Fall bi mu ñëw ci kër Sëriñ Tuubaa fekkoon mu nekk xafisul Quraan jàngu naa rot teg bayaan mantiix ak balaax lépp mu dégg ko waaye dafa xam ne li muy wut Sëriñ Tuubaa ko yor te ku ne xam ne te àdduna bépp xam na kan mooy Cheikh Ibra kan ne bu ngeen tegu ci taalibe nag sëñ bi jóge bu Tuubaa wax war na mën a raxas xol yëpp ndax métti na lool loolu am na loolu kay am na ndax kii génn àdduna dafa amoon njariñ am fu ñu yeggoon am sama cër bu ma saa nekk ci néeg du dugg mukk day yëg lu bale maanaam ko kaay jël man ab Baye Fall la rek moo jàppe dara man simple taalibe la kaay dugg ba dimanche bi mu ñëw fii tàggu na ma ne ko kaay jël da mu ne day jël ay daal mu dugg si loolu du jël ay daal dem ma ne ko maa ngi delluwaat mu doon lu sedd xol kan bég nañ daal suñu xol tooy na jërëjëf laajal gaa ñi ba xam teg nañ lépp ci suuf waaw wax leen waaw sëriñ bi nee na dégg nga wax leen wuy leen
sëriñ bi nee na mbooloo mi waaye déglul sëñ bi kookal la teewlul sëriñ bi nee na waaw teewlu leen waaw. waaw ñu ngi masawu ñëpp. waaw di dalal sëñ bi ci ko jox wàcc waayam ñëpp la métti mais nag ndogalu yàlla moom ndogalu yàlla la yàlla fa dogal mais buñ sañoon dara du fi am ñun suñu wareef mooy aar population te guddeeg bëccëg ñi ngi si léegi sëñ bi ñi ngi gërëm ñëwam bi liñ bëgg mooy dal incha allah te lépp lu waroon def nañ ko lépp lu police wala def police def na ko la minute qui suit on a tout fait kon nag ñi ñaan xale yi neen dal apaisé wu léegi kii wax na ma léegi ma tax am naa ay kilifa li xam may ma tuuti ma war sama kilifa wax leen ko ma escorté leen ngeen dem suñu ñëwaat loolu laa leen ñaan kàddu yi la sëriñ bi bëgg a wax Sodora maa ngi nuyu ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi yëpp commandant di jiital nuyoo bi ak ziar bi sëriñ bi nee na mi ngi jiital nuyoo bi ak ziar bi di ko teg sa loxo di ko teg ci sa loxo yow commandant nga jotale ko nga jotale ko ci mbooleem agent yi nga àndal nga xam ne booba léegi nga xam ne booba ak léegi yéen a fi nekk yéen a fi nekk di sàmm gox bi di sàmm gox bi di xool gox bi di xool gox bi coono yi bari na lool coono yi bari na lool man Touba laa nekkoon man Touba laa nekkoon am naa fa weer ak lu topp am naa fa weer ak lu topp waaye dépp ba mbir mi amee waaye ba mbir mi amee ba léegi ñi lañ may woo li nga may woo rek di ma woo lu mat ñeenti nit woonan ma nee na ba ci Modou mii moo ma mujj a woo ne ma sëñ bi daal fii li fi am ni ma sëñ bi fii li fi am yow mel na sa jëmm bopp ji yaa ci sa jëmmi bopp ji rek yaa ci man dara amul keneen ku ci man amul keneen ku ci man dara loolu nag boo amee loolu nag su amee ñoo ngi koy gërëme suñu borom ñoo ngi koy gërëme suñu borom rek lépp suñu borom nee na lépp suñu borom la ñu ne ma foog nga ñëw wax ak ñoom ñu ne ma foog nga ñëw wax ak njaboot gi buñ gisee sa jëmm buñ gisee sa jëmm nga wax ak ñoom nga wax ak ñoom lu ñu jàppoon danañ ko teg ci suuf ba ñu ñëwee loolu moo doon sama tànk loolu moo doonoon samay tànk moo ma fi andi moo ma fi andi ba ma ñëwee sant naa ci suñu borom sant naa ci suñu borom bu baax rafetoon naa ci njortit bu baax a baax ndax am na loo xam ne ndax am na loo xam ni mbirum biir rek la doonul lu ñu xool ci kaw doonul loo xam ne lu ñu xool ci kaw di ko gis la ngërëm li sëñ Touba nee na ngërëm li sëñ Touba ngërëmoon maam Cheikh Ibrahima Fall da caa bokk lu nit doy waar bu ne la jàkk dana la bàyyi xel dana la wekk dana am fu mu la teg bu ne ku nar a am dimbal la loolu nag ci leen sukkandiku ak ndimbalum sunu borom waxtaan ak njaboot gi ban ni lépp bàyyi nan ko teg nan ko ci suuf ndax ñenn ñi maay seen wasila ñeneen ñi ci des it ñoom seeni xarit lanu ñu ci ëpp màggal sama kër la ñuy dal foofu ci Touba Ilipor loolu moo tax waaye dëkk bi sàkk woon ci man ngir ma ñëw waxtaan ak ñoom sant nañ ci nag sunu borom bu baax ci lii nu ci sunu borom defal ñi ngi ñaan yàlla mu continuer bu baax a baax yow it commandant yàlla yokk say garaat yokk sa capacité defal ko agence yi nga àndal yëpp gis nañ taxawaay bi rafet na am na ku ñuy wax Moustapha Diouf te nekk ca yéen te sunu njaboot la bokk ndax waa kër sëñ Abdou Sakour Faar la kon sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax xale yi teg nañ lépp ci suuf nee naa leen fii ak fee genn kër la daa mel ni néeg ak ub ëtt kii loru na bu ngeen loree keneen daa mel ni ñaar ñu bokk ndey ak baay la nga lor kii lor keneen te loolu dara jëru ko sëriñ bi nee na daa ñëw rek bëgg ngeen teg lépp ci suuf teewul yoon nag dana def liggéeyam nag ndax doomu aadama dafa diis nit mënu koo faat ci ak mbakkan rek ñu waxtaan ak bàyyi noonu loolu taxuma fee ñëw de ngir ñu ko def ñu bañ leen a def dara damaa ñëw rek ngir njaboot gi bañ a jaxasoo rek loolu rek moo ma tax a jóg jërë ngeen jëf sëriñ bi nee na yoon incha allah dana def lépp lu ci yoon war te def nañ ko commandant nee na bu soobee yàlla yoon dina def li ko war te def na ko kon loolu rek doy na sëñ bi ne waaw mu wax ak kilifaam waaw kay nan la wutal foo toog Fall Adama jox ko ndigalal ñu mën a egg ca mën a àgg ca monument ba sëriñ bi moo sàkk ñu egg monument bu leen weesu ngir xale yi tudd yàlla léegi nag il faut nga seen xol yi dal
mu ñaanal leen ñu yeewee ko waaye commandant comme dafa am kilifa dane ko na ko muñal mu woo kilifaam ba xam jën ndigal la koy jox loolu sax ak Mbaye Fall la di loolu commandant def ak Mbaye Fall la waaw sorewuñu di mi ngi noonu comme booba léegi xew-xew bi mu amee ba léegi yéen a ngi topp Yeumbeul TV ñu bëgg leen a wax fi ñu toll ci moment bi ak fi ñu toll mooy bi crime bi amee kilifa yi yëpp ñu ngi ci doon dox ay tànk ay jéego ngir bëgg yëf yi seet boo geesoo fii sama ginnaaw gis nga policiers yi ñu ngi taxaw te ay fan ñu ngi fi ne fi leen fanaan waaye nag njaboot goo gis dañuy am koo xam ne mooy seen kilifa ñoom Serigne Mame Cheikh Fall mu sëñ Ablaye Fall Ndar mooy seen Serigne mooy seen kilifa bi ko wooloo mu nekkoon Touba mu jóge Touba ñëw fanaan si xëy ñëw ci saras wax ak xale yi xamal leen ni leen njaboot gi benn la kër la ak ëtt la akub néeg li xew ci néeg bi buñ ko xewalee ci ëtt bi lépp ci njaboot gi lay demaat te lu mën a xew ci sama kaw lay dal sëriñ bi wax leen ni leen dama bëgg sàkku ci yéen ngeen bàyyi lépp mu sedd ba ñoom ñu confirmeel ko ni bàyyi na mu sedd sëñ bi ñaanal leen ca sarax sa ñu jóge fa sëñ bi amoon yéene ñëw dajeeg commandant bi waxtaan ak moom wan ko ni ko xale yi bàyyi nan ngir woyofal leen ñoom ñi ñu dellu ci seen yitte ndax kaaraange gi ñu yor ñoom kaaraange gi nekkul ni Yeumbeul kese lañ koy aare dëkk bi yëpp lañ koy aare kon bu ñu bëggee nekk occupé fii rek day metti loolu la sëriñ bi bëggoon mais commissaire bi mu ñëwee commandant bi dafa woo commissaire bi kilifaam mu xamal ko ni ko dafa am kilifa bu muy diglu kilifa gi bi mu ñëwee daf ko gàntal gi nag raison bi ñun nangu nan ko ndax ñun xam nañ ci yoon am na lu ñu xam ci yoon raison bi mooy buñ demee ba monument loolu marche lay wone te marche dañ ko war a autoriser loolu leen gàntal muy wane ni buggunu ñu dox fii ba monument bu niru marche te leneen mën na xew te loolu sëriñ bi comprendre na ko wala sëriñ bi taal otoom ngir fekki commandant police ba wala boog mu bàyyi ba beneen su amee jot daje ak moom mais ci résumé daal loolu moo fi jot a xew ci xale yi seen i kàddu ma fekkee ñoom wax nañ ni bàyyi nañ lépp mu set parce que seen kilifa mi nga xam ne mooy sëriñ Mame Cheikh Fall wax naa ak ñoom ñaan leen jaale leen ñu ni bàyyi nañ lépp mu set waaye nag sëriñ bi kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati ñëpp daal di ci kontaan mooy damaa ñëw ngir jaale si sama ñaari njaboot yi jote ngir dox ci tànki jàmm waaye ñëwuma mu pour plaider képp ku def crime wala ku def lu yoon di tere wax ni sëñ Abdou Lahad lam daan wax laay wax mooy képp ku def lu dul noonu doonte noo mën a sant doonte Mbàkke nga sant yoon na def liggéey commandant gi pour mu prouver ko ni ko yoon dina def liggéeyam yoon a ngi def liggéeyam ku ci taxe wala nga laale ci turu commandant bi dana la jàpp teg la ci yoon parce que bakkan dafa foofu loolu moo doon résumé bi yéen ñi topp Yeumbeul TV di bi boobu ba léegi ngeen xam ne noonu la demee ñu ñaan yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër dëkk bi ñu ne yàlla def ci jàmm salaatu wasalaam ala rasulillah